Assalamualaikum mbokk yi faral di bàyyi xel seen canal Cissé Leral dal leen ak jàmm tey ñu fas yéene ñëw continuer ak yéen ci programme bi nga xamante ni ñu ngi ko jagleel ay cax waaw kon tey ñu fas yéene leen indil ay cax yu intéressant comme niñ ko baaxoo di diglee jëlal sa photo bu neex te nooy gàddu sa kaasu café toog xaar cax yi comme niñ ko baaxoo di defee aussi tamit dinañ leen jox temps pour ngeen xalaat si cax yi donc bu fekkee ne da nga bëgg plus de temps mën ngaa pause vidéo bi xalaat ci réponse bi boo paree pour fàtte wax ñu réponse bi ci suuf ci commentaire bi bu dente ni xam nga ko kon ñu dugg ci cax yi rapidement. photo bi ngay jàkkaar lool laa bëgg nga génneel ma si juróomi muus yu mel nii muus bi yaakaar naa muus bu siiw a siiw la ñëpp a koy toppandoo moom tamit ñëpp lay toppandoo war ma si juróomam ci biir photo bi. ayca kon gis nga juróomi muus yaa ngi noonu benn baa ngi ci kaw table ba ci wetu machine ba beneen baa ngi ci suufu siège ba benn baa ngi ci kaw commode ba beneen baa ngi ci wetu polu mbalit bi mooy wekkukaay yére bi beneen baa ngi ci wetu xaj bi kon juróomi muus yaa ngi noonu. ñu jàll si ñaareelu cax bi li muy wax mooy dañ la tëj ci benn néeg boo xamante ni ñu ngi la fa booleeg benn bombe boo xamante ni ñu ngi ko réglé ba bu 18h30 jotee exactement rek bombe explosé lay def mais nag néeg bi am na ñeenti porte permettre nañ la may nañ la nga génn ci porte bu la neex balaa heure boobu di jeex sinon rek néeg bi day explosé mais nag première porte bi boo ko ubbee ay gaynde ngay jàkkaarloo yu xiif gaynde yu xiif nag lu ñuy def doomu aadama kenn du la ko nettali. deuxième porte bi ay jaana fa yoo fa nekk yoo xamante ni seen dangar bu la laalee rek mooy yow sedd nga guyu. troisième porte bi nag ak requin moo fa nekk goo xamante ni mooy requin géej yooyu nga xamante ni ñoom benn lonku lañ lay def rek nga daal di pare mu jeex tàkk. ñeenteelu porte bi nag li fa nekk mooy ab jant gu tàng jër goo xamante ni boo fa tegoon sab ndox sax mu bax. ayca kon léegi dama bëgg nga wax ma ana yan wala boog ana ban si ñeenti porte yooyu ngay jaar pour daal di rëcc. doomu ndey yaakaar naa ne xam nga réponse bi de waaw daa mel ne li may xalaat ngay xalaat de d'accord aywa porte boobu nga xamante ni fa la jant bi tàngee jër bu doon mën tamit porte boobu laay sóoru ndax ne kat wax nañ la ni néeg bi nga xamante ni foofu la bombe bi nekk bombe bi ñu ngi ko réglé 18h30 te nag jant bi lu mu tàng am na heure boo xamante ni bu jotee mu jaar nii soowu dem te di nelaw bu ko defee ma daal di yoros si nag ci yoonu penku bi daal di mën a rëccal sama bakkan kon nag porte 4e bi la. nag mu ngi aju ci pyramide yi nga jàkkaar lool néegu ñax bi nekk sa côté càmmooñ nga koy xool bët ak bët nga yaakaar ni boo ko tiimoon ci kaw di ko fa xoolee ban ci forme yi nekk sa côté ndijoor da lay jox numéro 1 wala 2 3 wala 4 5 wala 6. xam nga réponse bi bàyyil ma xel bu baax a baax ci numéro 2 bi parce que mooy réponse bi. kon bu ko defee ñu daal di jàll suñu ñeenteelu cax daal di laalaale tuuti mat
ana borom mat yi yëngu leen ndax cax bi yéenay borom. yaa ngi jàkkaarloog benn tableau boo xamante ni mu ngi am ñetti manque bu ci nekk mu ngi am benn value wala boog benn numéro boo xamante ni moom lay représenté ak couleur am. yaa ngi am vert, am nga jaune, am nga rouge. boo jëlee ballon bu rouge bi nga yokk ko ci ballon bu jaune bi mu jox la lan juróom fukk te muy lan 50. nga boole ñetti ballon yu jaune mu jox la téeméer ak ñaar fukk te muy 120. mais nag boo boolee ballon bu rouge ak ballon bu vert mu jox la lan fanweer ak juróom muy 35. mbokk yi luñ bëgg a xam mooy ballon bu vert bii ngay jàkkaar lool ana lan ma lay représenté ci numéro ana lan mooy valeur wala boog sax ci làmmiñu baana yi ballon bu vert bii nii ngay jàkkaar lool te muy manque bi ñaata lay jar. heure bi jeex na pens down. acca kon ñu daal di jàll léegi xam la mooy réponse bi mais attends balaa ma lay wax réponse bi bindal ma sa réponse ci commentaire yi ci suuf. ok pour nga xam réponse bi manque yu nduroo yi te muy manque bu jaune bi boo ci boolee ñett 120 la lay jox. 120 divisé par 3 égale à 40. d'accord kon xam nañ ma valeur manque bu jaune bi. ok nga jël manque bu jaune bi yóbbu ko ci kaw ak manque bu rouge bi mu jox la 50. ok 50. ok 40 lan nga ci mën a doole mu jox la 50. bu la neexee nga jël manque bu rouge bi comme x plus 40 égale 50. nga jël 40 bi yóbbu ko sa côté ndijoor après égal bi mu nekk lan x égale 50 mooy 40. 50 mooy 40 10. ok xam nañ kon valeur manque bu bleu bi ñu daal di koy utiliser pour mën a xam lan valeur manque bu vert bi nga xamante ni moo nekkoon question bi. d'accord 10. ana lan nga ci mën a yokk mu jox la 35. bu la neexee nga ñëw si 35 directement nga def lan 35 mooy 10 mu jox la lan 25. kon valeur manque bu vert bi ñaata la 25 muy lan fanweer astaghfirullah ñaar fukk ak juróom nañ jàngi olof. mbokk yi bu ko defee ñu daal di ñëw suñu juróomeel et dernier cax bi lu muy wax mooy forme bii nii nga jàkkaar lool ñaata triangle moo ci nekk. ok kon ñoo ko gisandoo réponse ba nekk noonu 35 te muy fanweer rek juróomi triangle ñoo nekk ci forme boobu ngay jàkkaar lool. ok li ma leen di laaj mooy ku xam nu ñuy waxee triangle ci wolof na ko bind ci commentaire yi ci suuf leen jox dig daje kon ak suñu vidéo yi di ñëw incha allah nekk leen si jàmm.